asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ci ndigalul cheikh Mouhamadul Muntaqa alxalifatul am li taifatil muridiya yàlla na ko fi suñu borom gën a yàggal te wéral ko. waaye ci ndigalul tamit sëriñ Ahmadul Mokhtar mi nga xam ne mooy xalifab cheikh Mouhamadul Moustapha. waaye ci turu sëriñ Cheikh Madine mi nga xam ne mooy jëwriñi Daarul Xuddoos. ñoo ngi fii tey ci bayti ci kanam kilifa yu tedd yi mu di sëriñ Fallou Mbakke moom sëriñ Cheikh Ahmadou Mbakke Gaynde Fatma ak sëriñ Hassan Mbakke moom sëriñ Cheikh Ahmadou Mbakke Gaynde Fatma ak sëriñ Moustapha Mbakke moom sëriñ Fallou Mbakke moom Cheikh Mouhamadoul Moustapha. li tax tey nag ñu daje fii moo di bis bu rëy bu màgg boo xam ne moom la ñu baaxoo amal te di ko amale ca Daarul Islam Danki. ren nag mu war a daje ak fukki fan ak ñett ci weeru mars ci at mi ñu ne di bisub dimanche. ñu daje fii nag ni ñu ko baaxoo defee rek saa yu màggalug Daarul Islam Danki jubsee ngir sëriñ bi yëkkati ay kaddu taalibe yi yëkkati ay kaddu ngir fàttali bis boobu ak taxawaay ba nga xam ne moom lañ ca war a taxaw. tey nag danañ fi jël ñeenti kaddu mooy sëriñ Moustapha Diop Omar moom Touba Sourang di jëwriñ ci kër gi dana jël kaddu ci turu daayira Moxlasina bi nga xam ne moo làmb mbooleem taalibe yi nga xam ne ñoo aju ci sëriñ Moustapha Mbacke moom sëriñ Fallou Mbacke moom Cheikh Mouhamadoul Moustapha. suñu noppee itam sëriñ Mamour Dieng dana jël kaddu ci turu Daarul Islam Danki gi nga xam ne fa la ñuy amale màggal gi ak ci turu mbokk yi ak tund wa yëpp. suñu noppee itam danañ jox sëriñ Mbaye Niass mu wax ci turu organisation bi nga xam ne ñoo war a dalal gan ñi ñoo leen war a teeru ñoo leen war a teral ñoo war a organiser itam toppatoo wàllu njàng ma ak lépp activités yi nga xam ne yëpp ñooy am ci bisu màggal ga te incha allahu danañ ko leeral incha allah ci kanam. waaye suñu noppee nag ñu jox sëriñ Ahmadou Ndiaye Nguerane kàddu gi mu wax ci turu sëriñ Moustapha Mbacke moom sëriñ Fallou moom Cheikh Mouhamadoul Moustapha mi nga xam ne moo jiite màggal ga. te daa ko amal ci anam yu rafet ren ji itam mu bëgg cee taxaw nam ko daan defee waaye bëgg cee woo mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe bi yëpp. kon sëriñ Ahmadou dina wax ci turu sëñ bi woote màggal gi woo mbokk yi woo taalibe yi woo seex si woo jullit ñi ngir ñëpp kenn ku nekk taxawaay ya nga ca daan am nga yokk ko ndax dañoo wax ne yoon wi amut tànki gannaaw tànki kanam rek la am. kon su fekkee ne màggal gi def nañu ayat te at mu nekk buñ ko daan def. day yokku ca at ma ko jiitu kon ren itam sëriñ bi daa bëgg nit ki nga xam ne noonu lañ ko daan taxawee ci pas-pas ci ak yëg ci ak bëgg lu baax te di ko def nun ñëpp ñu maase ci ba bis ba agsi te loolu nag la ca gën a ëpp solo mooy njàngum alxuraan mi ak njàngum xasida mi. kon nag du ñu def lu dul rek jox kàddu gi sëriñ Moustapha Diop Omar mu Touba Sourang mi nga xam ne mooy wax ci turu daayira Moxlisina mi nga xam ne moo ëmb mboolem taalibe yi nga xam ne ñoo aju ci kër Cheikh Mouhamadoul Fadal moom Cheikh Mouhamadoul Moustapha te aju ci sëriñ Moustapha moomam kon sëriñ Moustapha Diop bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. ñu ngi leen nuyu leen siyaare ci turu Cheikh Mouhamadoul Moustapha ibnu Cheikh Mouhamadoul Fadal ibnu Cheikh Mouhamadoul Moustapha di ñaan sa borom kartanal ko ba li wajuru woon naa loon Cheikh Ahmadou Fadal mu àggale ko ba naal naa li boppam te lépp ñu ànd ko ak moom di jiital ci nuyoo bi sunu sang si sunu wet di Cheikh Mouhamadoul Fadal nu Cheikh Ahmed Mbacke Gaynde Fatma ak Serigne Assane Mbacke ak mboolem ku teew ci jotaay bi rek ñoo leen nuyu baax leen siyaare di jéggulu ci kàddu yi xanaa day kàddu ndigal rek waaye lot nañ ci lool comme ni ko sëñ bi waxee ñu ngi wax ci turu daayira Moxlisina wal Moxlisaat di leen jottali ay kàddu yu jóge ci daayira bi mooy waajal gi ñu waajal màggalu Daarul Islam Danki ci ndigalul Cheikh Mouhamadoul Moustapha mu teg organisation bi ci ndigalul daayira Moxlisina wal Moxlisaat bu Touba Daaru Xuddoos ñu ciy soññ baax di jiital ci soññee bi daayira diwaanul muridina bu Cheikh Ahmadou Moustapha al Karim ak mboolem njabootu sëñ Moudou Moustapha fukki buntu kër yi sëñ Moudou Moustapha yëpp fépp fu waay nekk ci ab daayira rek tàmbalee ko ci njabootu Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma njabootu Serigne Mbacke Madina ak mboolem ñi buntu këroo ci sëñ Moudou Moustapha ñëpp ñu leen ci soññi ñu waajal ko
ndax bis bi day bis bu ñu fonk amuñu benn bis bu ko gën a gawe ci ñun kon bu mu sañoon ñëpp bàyyi seen yitte ñëw jàppale ci bis bi ndax moom rek la ñuy sagoo ci fii ak fañ jëm ndax sëñ Fall doon kenn ci Daaru Xudoos doon kenn ci ñun kon ñoo ngi soññi ñëpp di soññi daayira Moukhaddamatoul Khidma yi nga xëy ñoo aju section bi Touba bi ci jiital waa Daarul Islam dënk nga xëy fa lañ koy defee ci njiital Sëriñ Fallu Mbeen ak daayira Dakar ci njiital Abdou Wahab Xule ak njiitul ak daayira Kidira ak Bakel ci njiitul sëñ Fallu Dieng ak daayira Touba Italie ci njiital sëñ Moustapha Diop Baara du ko am pësteef ci daayira ñu ngi soññaat baax mu yokkaat ak pësteefam soññi foofu ñëpp kenn ku ci nekk lañ ci daan def xam nga ko xam nga fu nga def xam nga nu nga def ñu ngi lay soññaat nga góorgóorlu ci bu baax di soññaat suñu bopp di soññaat waa daayira bépp ñu laxasaay waat taxaw ci gannaaw sëñ bi ndax sëñ moom li mu bëgg rek bu ko amee ñu am li ñu bëgg naka lañ def nag ba am suñu bëgg ñun ñoo ko xam waaye sëñ moom li mu bëgg rek saa boo ko amee rek ñun ñoo am li ñu bëgg kon nag ñun nañ jiitu ñoo ngi seen kanam ñoo ngi si ginnaaw ndax sëñ Moustapha mii suñu kanam day ku neex a àndal la ndax wax dëgg yàlla yitte yu mu am lu yitte yu waa daayira bi am dana ca taxaw képp lay kantatam lam ca man dana ko ci def lam ca wax lam ca xam dana ko wax kon nag noo ngi koy ñaanal yàlla may ko fon gudd ak wér-gu-yaram ba lépp lu mu naal rek ñu ànd ko ak moom di jégluwaat bu baax nag sëñ Mamour Dieng waruñ ko ndax moom it jëw la ci kër gi ñoo ngi koy siyaare bu baax di ko ñaanal saa borom kattanal ko moom it ndax gis nañ dem taxawoo sëñ bi ndax diiru bañ ko xamee ci kër gi ba léegi laxasaay tekkiwu ko kon moom it fu ñu toll ñu ngi koy bàyyi xel bu baax di ko ñaanal buñ ko gisee ba gisu daal ba bu ñu xam ñun saa bu ñu jullee wala ñu wér ñu koy ñaanal yàlla sàmm ko ba lépp lu mu yéene ci kër gi saa borom yeggale ko xam naa nag daayira bi ni ko bëggee woon mun ñu ko waxee noonu waaye nag ñoo ngi sant ñëpp tey séentu ñëpp ñoo ngi jégalu bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke Cheikh Moustapha Mohamed asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi nuyu sëriñ bi ñu ngi lay nuyu li fii toog ci njiital sëriñ Fallu ak sëriñ Assane ak Cheikh Moustapha mi nga xam ne moo fi teew ci sun kanam te nga xam ne moo waral jataay bi nuyoo boo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem di yëkkati kaddu yu soññe nag ci bokki jullit yi nga xam ne moom lañ bokkal sëriñ bi muy taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi ñëpp di ci jiital waa Daarul Islam gi nga xam ne fa la ñuy defee bésub sëriñ Fallu bi muy maanaam la 13 mars muy bis biñ ko daa amale ci Daarul Islam danki ñu fas ko yéene amale it comme nañ ko daa defee ci ndigalal sëñ bi kon ñi ngi ciy soñ ci waa Daarul Islam di leen ci jiital sëriñ Modou Gaye ma nga xam ne mooy kilifa dëkk ba jiite kaamil ba ak waa naar ga ci njiital sëriñ Aliou Diagne ak waa Minam Sarr ak waa Daaru Ndiaye ak Bayla ak waa Taïf ak waa Daaru Minam Bayla ak waa maanaam tund ba yëpp ñu ngi leen ciy soññ ci taxawaay bañ ci daa taxaw ñu fas ko yéene defee nu raw nañ ko daa defee ak itam sun gone yi nga xam ne sun borom dogal na ñu nekk Italie ci njiital Baara Mat Lamin ak maanaam Baara Maguette Diop ak Moustapha Dieng Baara ñoom ñi nga xam ne ñoom it dañoo nekk foofu bu bis bi masaa ñëw ñu ciy taxaw ci maanaam di ñu ci jàppale seen kem kattan kon it ñu ngi leen ciy soññ ci taxawaay boobee nga xam ne doon nañ ko fa taxaw ñu fas ko yéenee taxawee comme nañ ko doon def wala nu ko raw te xam ne itam maanaam lu ci waay def comme ni ma ko daa waxee rek sëriñ Fallu moom maanaam nit la woon koo xam ne nii ku mat a defal la maanaam diir bi nga xam ne suñu borom am na ko fa mu nekk ko fa maanaam gone ga gën a ndaw day jàpp ne sëñ Fallu moom la gën a bëgg suñu borom moo ko melaloon noonu mu maasale ko loola itam ba ko fa suñu borom jëlee sëñ Moustapha ñëw di dundal bis boobee kon ñi ngi ci soññ ñëpp di ci soññ ni ma ci soññ sama bopp laa ci soññ ñëpp ñu gën cee góorgóorlu di ci soññ itam waa daayira bi comme ni ma ko daa waxee ñu fas yéene am pasteef bu mat a mat ci luy defar bis bi lu koy taaral ci lépp ci fànn yëpp kenn ku nekk maanaam bay ci sa wàll sa kem kattan te xam ne maanaam lu ci waay def njariñ rek nga ciy jële tey ak ëllëg te ab taalib itam li koy jëriñ mooy lu koy jëriñ tey ak ëllëg te jëf la joo xam ne nii lu ci waay jëf sa bopp nga ko jëfal te itam maanaam da ngay réccu lu teewoon nga yokk ko kon maanaam ñi ngi soññ ñëpp kenn ku nekk maanaam taxaw ci taxawaay ba nga xam ne moom nga ci doon taxawee wala bu ko raw ba bis bi mel nu musta mel mu mel ko ndax maanaam jamono ji àgg na foo xam ne ni bis boo ma sa woote bu mu mën di doon bu ñëwee la nga ca doon def day yokk kon loolu nañ koy bàyyi xel bu baax a baax ci gën koo faggu ci dara bañ caa manqué maanaam luy taaral bis bi daal ci fànn yëpp nañ fexe ba maanaam te kenn waru koo defit ku dul taalibe yi kon taalibe yi maa ngi soññ sama bopp di leen soññ ñu gën cee am pastif fas ko yéene defe ni ko sëñ bi bëggee suñ ko defee itam danañ ci dajee ngërëmul sëñ bi
kon yàlla noonu ko sun borom defal ñu ngi ñaan sun borom yóbbu na ci jàmm ñu àgg ci jàmm defee ko nëbu sëriñ bi bëggee te daje ci ngërëmal sëñ bi ci daraje Cheikh Moustapha wasalaamu aleykum wa rahmatullah auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala man laa nabi ba'da wa amma ba'd assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bi ismi wa bi ismi daayiratu Cheikh Moustapha al Falilu nuhayyikum bi tahiyati islamiyya wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu ngi nuyoo di ziyaare ginnaaw buñ sante yàlla julli ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ñi ngi ziar ñëpp di jégalu bu baax a baax ci kàddu yi nag maa di tënku ci kàddu yi Cheikhul Khadim rek laa tafandoo say an bi xayri isni fal isnu sartun fi xabooli saani kon ñi ngi soññee bu baax a baax rek ci li nga xamante ni moom lañ jiite muy wàllu organisateur bi nga xam ni ñiñ ko daan àndal ñëpp rek ci diggante Daarul Islam Danki ak mboolem ñoo xamante ni dañoo aju ci kër gi ñu ngi leen di soññi bu baax a baax a baax comme nañ ko daan amale rek noonu lañ koy amale rek njàng ma ca ëtt ba njàngum alxuraan buñ xëyee njàngum alxuraan ma buñ xëyee ak njàngum xaside ya ak salaatu ala nabi ya ak bernde ya ak cérémonie ba nga xamante ni moom lañuy amale ca penc ma lépp ñu ngi koy soññee bu baax a baax a baax rek ak lépp loo xamante ni nii mooy taaral bis ba rek ak nañ ko daan defee ñan ko daan àndal ñi ngi soññi ñëpp mbooloo mi ñëpp ñu ngi leen di soññ waa Dakar waa Daarul Islam Danki ak mboolem ñi nga xamante ni ñoom lañ daan àndal liggéey bi ci biir kër gi rek ñi ñu jiitu woon sëñ Mamour Diam mi nga xamante ni moo ñu wan yoon wi ak sëñ Cheikh Ndiaye sëñ Cheikh Nger ñoom ñëpp nga xam ne ñoo ñu teete ba ñu ñimee tey ji taxaw fii kon ñoom it ñu ngi leen ci soññ bu baax a baax di gën a nekk seen ginnaaw rek gën a takkaat suñu laxasaay ak fas yéene ànd ak ñoom ci liggéey bi comme niñ ko daan defee rek ba mu sotti ñuy ñaan suñ borom dugal ñu ci bisimilahi rahmaani rahim génn ñu ci alhamdulilahi rabbil alamin ñu fas yéene koo rafetal bu baax a baax rek te kenn ku ci nekk xam ne boo rafetalee tamit sa bopp ngay rafetal rek in ahsantum li anfusikum kon ñi ngi soññ ñëpp daal ci gàttal di ñaanal suñ sang bi Cheikh Moussa Al Karim suñ borom gën ko fee dëgëral gën koo yàggal ba lim yéene ci liggéey bi mu def ci lu kawe njortam te mu ànd ko ak taalib bi yëpp ñi ngi sant ñëpp gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah bismillahi rahmaani rahim barakatu Cheikh al Khadim bokki jullit yi bokki talibe yi njabootu lislaam gi ak fuñ fi mën di nekk ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di yëkkati ay kàddu ci turu Serigne Moustapha moom Cheikh Mouhamad al Fadal moom Cheikh Mouhamadul Moustapha muy yëkkati kàddu ci turu kilifaam di Serigne Ahmadul Muxtaar ci turu kilifa yi mu bokkal Daarul Xuddus mboolem buntu kër Cheikh Mouhamadul Moustapha yi góor jigéen bàyyiwut kenn di leen fàttali bis boo xamante ni moo yéen a ko bokk muy bisu fàttali ko bisum ñaan jëme ji waajuru tedd wa di Cheikh Mouhamad al Fadal moom Cheikh Mouhamadul Moustapha mu dëppoo fukki fan ak ñett ci weeru mars sëriñ bi wax ni mi ngi fàttali mbooleem jullit ñi ak fu mu fi man di nekk lu ci waay man ci jàng alxuraan jàng xasida istighfar salaatu ala nabi nga def ko te yéene ko yoon mi ngi tàllal loxo ñëpp di sant bu baax a baax nag barab bee ñu koy defee di waa dëkk ba ak tund wa ak la ci aju lépp ci seeni taxawaay ci seen yitte ju kawe ak seen pas-pas ba fa sëñ Fàllu nekkee taxawaay bañ taxawoon ànd ak moom ba léegi tekkiwuñ seen laxasaay ga ci gannaaw moom mii ñu ngi leen di ñaanal ñëpp yërmande suñu borom ak njëggalam ñu ngi ñaan képp ko fa teew yal na suñu borom defal pajuk aajo zahiran wa baatina ñu ngi ñaan itam lépp luñ fa ñaan am na ko suñu borom jotale ca Cheikh Mouhamad al Fadil ak mboolem bokkam ya fa nekk yëpp ñu ngi ñaan jàmm ci biir réew mi ci ñaan suñu borom nga xam ne dara tawu ko yal na yàlla muur mbalaanum sutura mboolem askan wi ñëpp te yokk xéewal yokk wér loolu la waxoon ni nañ leen ko jottali waaye mi ngi fàttali mboolem talibé yi rawatina nag li nga xamante ni mooy seen jëwriñ ci kër gi ñu gën a yokk seen yitte yokk seen laxasaay xeebut seen jëf naw na ko lool waaye da leen di soññi rek bëgg ñu gën a yokk suñu yitte ndax day bëgg waxtu ci nekk rek ngeen ne ci kanam ñu leen di soññi bu baax a baax ci yitte ji te di ko sellal te di ko def rek ngir jëmmi suñu borom ak jëmmi waajur woowu nga xamante ni ab liggéeyam lay mottali di ko aar di ko sàmm te ki doon dara waru ko lu dul sàmm leen fekk ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm
wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. kon bis baa ngi noonu fukki fan ak ñett lay doon ci mois de mars di tombeek bisub dibéer kon dafa mel ne daal la alquran waxoon ne minal muminina rijalun sadaqu ma ahadullahi alayhi fa minhum man xada nahbahu wa minhum man yantadir wa ma baddalu tabdila kon daal lu ñu fekkoon ay wajur di ko def ci anam yu rafet ñu xam ne itam lu dëppook diine la lu dëppook ak taalube la moom la ñi ñu fi bàyyi di ñoŋal te di ko wuutal te loolu la sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké waxoon dafa waxoon ne fa inna alal xalafi an yasuna asara salafi ku wuutu ku ne la la war mooy ñoŋal jeexiti ka nga wuutu loolu nag lu sëriñ Moustapha di def ba tax na ko sëriñ bi daan defee dànk yi mu di ko fa di defee di ko ànd ak nag ñoom ko daan àndal rek nag mu di ay nit ñu takku mu di ay nit ñu dogu mu di am lu ñu bëgg te xam fa mu ne xamit nañ koy wute te maase yi ci di ko wut kon ñu ngi leen di woo le 13 mars ca Daarul Islam Danki sëriñ bi nee na bu leen fàtte njàngum alxuraan mi ak njàngum xasida mi ak istixfaar yi ak askar yi ndax loolu rek mooy li ci ëpp solo te am na nit ku baax koo xam ne dañ koo mas a laaj ne ko nit da koo laaj ne ko nu ñuy xamee nan laay xamee ne man nit laa koo xam ne maanaam doom ju baax laa wala du saalix laa nu ma koy xamee mu ne ko su fekkee ne yaa ngi ñaanal sa waajur na nga xam ne yow wala dun saalix la doom ju baax nga ndax la alxuraan waxoon ne wa wala dun saalixun yad'u lahu maanaam maanaam la yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne wala dun saalixun yad'u lahu doom ju baax joo xam ne da koy ñaanal kon loolu rek la fi sëriñ bi nekkee mooy xeñtu jeexitu ñi mu wuutu fexe tamit tànk yañ doon seqi fa mu yemoon moom mu tàmbalee fa ànd ak ñi sëriñ bi daan àndal wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh amin amin amin